salaamaaleykum mbokki auditrices yi nuyu nañ leen bu baax ziar leen comme niñ koy defee saa su nekk rek ci seen émission bi nga xamante ni dañ ciy ànd ak ay borom yi xam-xam tey nag ñu ngi ànd ak Serigne Abdoulaye Ndiaye Jolof moom nag mu yëngu ci wàllu listixaar nag ñi ko xamul mooy wàllum seet dañuy bàyyi Serigne Abdoulaye Ndiaye Jolof mu nuyoo. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا أئمة الشيخ اغفر لنا بهذا المقدار ولتحتفي بنظرة تأتي لنا بزفر سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم حكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صلاة تفتح لنا أبواب الخيرات والتيسير وتغلق لنا أبواب الشر والتحصير فتكون لنا وليا ونذيرا أنت مولانا ونعم المولى نعم النذير أما بعد ñu ngi sant yàlla bu baax julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla yal na yàlla wàcce niir yërmaane ci ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcce ko ci waax lu bayt rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla ubbi suñu xol def ci yàlla def ci alquran def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ am rek moom mooy suñu royuwaay yàlla wax na ci alquran laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yàlla neen am ngeen royukaay bu rafet moom mooy kan mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf Serigne Abdoulaye Ndiaye Jolof moom lañ àndal dañu daal di door rek li nga xamante ni moo di émission bi kan mooy Serigne Abdoulaye Ndiaye Jolof. waaw Serigne Abdoulaye Ndiaye Jolof moom ab doomu soxla na la ak ndongo la rek ndongol daara boo xamante ni yàlla ko tànnal boppam ci mbindee fii tànn ko yàlla jox ko alquran ba mu ko joxee alquran yàlla defal ko tawfeex ñi tàggat ko ay waajuram jël ko yóbbu ko ci daara mu mokkal alquran ba mu mokkal alquran ñi del si ñëw jàngaat ci roonu waajur jàng xam-xam la saraar elmu xam-xam elmu zulmaani elmu talasim talsam tur yàlla yëpp buñ ko jàngee wax dëgg yàlla ñu maîtrise ko ñu am ci ndigal bu wér comme ni yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wasaabiru fi lamri fa iza azamta fa tawakkal ala Allah suñ la mayite ndigal ba nga xam ne leer na la am nga ndigal fexal diisoog say saxaaba du dara mooy fexal nga diisoog say nit comme te yow may nañ la ndigal ci li nga nekk diisoloo ak say nit waxtaanu nit dafa am solo nekkoon na yow rek su waxee xel nit moom moo la du doy ñun nag ay jolof-jolof lañ boo xam ne dañ cee fierté lool ñu nekk waa jolof-jolof fële ci Linguère ñu nekk ay doomi borom xam-xam jàng lii nag lii luñ jàng la ba pare tarbiye ko ginnaaw buñ ko jàng ba pare ñu am suñu yëf ba pare dem sukkandiku suñu roñu waay juru jàng comme li alquran wax ne wallazina amanu wattaba'athum zurriyyatuhum bi imanin alaqna bihim zurriyyatuhum wa ma alatna min amalihim min shay maanaam doom bu juddoo fekk bàyyam nekk ci yoon boo xamante ni yoonu yàlla la su demee ba nga xamante màgg na ba toll ci fi mu yem noonu fi bàyyam yem bu doom ñi ñëwee fi bàyyam yem fa lay jël tàmbaleeg yeggalu loolu comme li arab yi di wax ne alwaladu sirru abbi doom ji nekk mooy mbootu baayam kon nag lii luñ jàng la xam-xam ba pare mu nekk ak ndoonu ci ñun waaw ñu sant ci yàlla bu baax nag bañ ci amee ndig ci lañ sukkandiku di def ñaan lu ne waaw soxla bu ñu nit ki mënta dis incha allahu taala buñ ko yëgee moom yàlla mën na defal tawfiq aajo mën na sotti ma ne waaw xam nga dëmm boo koy faj dafay fekk yow nga pare ñun dañoo pare galaaju dëmm dafa am galaaju seetaan dafa am galaaju accident dafa am yooyu dafa am ñun lu ñuy def parce que dañ ci jàng xam ko pare am ci ndigal bu wér ñu soog ko def parce que isni la bi aussi aju mu nii la parce que ñun mënuñoo def dara te amun ci ndigal li ma la wax ne nit sëriñ boo ñun làmmantuwuñ parce que ñun dañoo jàng alxuraan dañ ko jàng mokkal ko pare maîtriser ko mën ko firi mën ko tafsir ba pare ñu am ci teggin nag man mënumaa faj lu ma xamul déggoo li ma la wax déedéet mënumaa faj lu ma xamul lépp lu ma xamul damay xool istixaara bu fekkente ne seet bi wan na ma mën naa ko faj dama ko faj dëmm kum jàpp mën naa ko faj ci ñeenti fan wala ñetti fan bu bëree bëri juróom-ñaari fan waaw du mu ci sori parce que li ma doon alquran in yakaadu allazina kafaru la yasduquna bi absharihim lama sami'u zikra loolu nag nit ñi mën nañ koo firi ci zahir mais man ci baatin laay waxee Serigne Abdoulaye Ndiaye Jolof moom la ñu àndal di leen fàttali numéro bi rek xam naa gars yi soxla nañ numéro bi 78 la 606 25 14 78 606 25 14 bu ko defee rek bu ngeen ko woowee di ngeen mën a jëflante ak moom Serigne Abdoulaye Ndiaye Jolof di ab Jolof piir nag ba tey dañuy daal di ñëw ci wàllum bayre ñun mu bayre bu ñu yor moom wax dëgg yàlla boo bëggee dégg dëgg képp kuy tàpp doo ko yor dama lay wax lu leer nag am na ci boo xam ne maanaam jigéen ju am doom bees meew mi boo fexee ba am ko jeex na takk fépp fu ñuy dégg nit ñi dañ la dégg ku loolu liggéey yàqu kenn du la laal te da nga am ubbeeku da nga am vote say waajur kay ñooy dem ba jaaxle ci yow mënatuñ ci yow daal bayre dafa am na bare boo xamante ni bu fekkente ne da ngaa bëgg pour jigéen ñi topp la rek am nga jigéen ñi topp la te jëriñu la amul njëriñ am bayra am ubbeeku vet yi loolu amul njëriñ ngeen baal ma ci waaj maanaam nga am bayra ubbeeko loo jaay mu jar loolu dafa am yaa ngi dégg nga am bayra nit ñi bëgg la soppal la seen bopp te lu ñu am mën nañ la ko jox sans dara foo toolu ñu tudd la loolu bayra boobu am na lépp ci baatin la loolu nit mënoo koo defal te seetaloo ko
nit ki yaramam mën na tiili nga sangat ko bay bugg a dee def ko ay ñaan ak man day sangu ba sonn mais du gis dara lu waral loolu autre chose beneen xam-xam la waaw. am na solo kon mu ngi noonu dañ leen di fàttaliwaat numéro bi rek 78 606 25 14 bu ko defee rek képp koo xamante ni bëgg nga jëflante ak moom rek boo ko wooyee dana jëflante ak yow moom Serigne Abdoulaye Ndiaye Jolof. dañuy ñëw ci jaaro yi parce que man damay gis jaaro yi moom gars yi xaw ma jaaro yi ñoo wuute xaw ma jaaro yi dañoo bari xaw ma nu mu demee noonu. jaaraay Serigne Abdoulaye Ndiaye ginnaaw yonent yàlla Moussa moom ginnaaw yonent yàlla Souleymane ba léegi. mën naa ne jaaro boobu amatul waaw yàlla xamal leen boobaa léegi amatul. am na jaar yoo xam ne boo ko takkee nii góor goo xamante ni musoo taxaw ak jigéen ne ko dama laa nab te amoo fit boo ko takkee jigéen joo taxaw ak yow booy taxaw ak jigéen di bëgg sax doo ko tey ne ko dama laa nab ak yooyu boo ko wax sax doo ko tey boo ko xasee jigéen joo gis nga takk gàllaaj jaar bu nekk ci loxo ndeyjoor bi boo ko takkee moom jigéen joo gis mu leer na bëgg nga ko tey maanaam amul leneen lu lay mën a yàqal pour nga taxaw ak jigéen ne ko dama laa nab te loo ko wax loolu lay def maanaam jaar bi ci boppam mooy xëcc nit ki ba tax ne loolu loo bëgg ci moom mën na am beneen jaar bu nekk protection bi nag kooku wàllu ubbeeku lay dox wàllu kaaraange wàllu golaaj wàllu accident ku ko tikkee képp ku lu liggéey yàqu ku la liggéey ndeyam ak baayam sax day deewaale parce que dañ ko liggéey yow sa deret liggéey ko sa limitur ñeenti fan galaaj bi pare ñuy takkal la ko incha allah fu lu neex mën nga dem am na jaare boo xam ne buñ la ko joxee nga takk ko incha allahu taala loo jaay mën na jar waaw yooyu yëpp incha allah am na ci numéro baa ngi noonu 78 la 606 25 14 78 606 25 14 bu ko defee képp koo xamante ni rek bëgg nga jëflante ak moom dañuy daal di ñëw ci ñi nga xamante ni dañoo bëgg a tukki wala ñi nga xamante ni dañu nekk ci entreprise di wut ay kayit muy të loolu yëpp ñàkk kaaraange la rek yàlla wax na ci alquran siiroo fil ardi fanzuru dox leen ci suuf ci bu ko yàlla waxee ne waxu na demal fii ba ma raw rek taxaw doxal fii ba Amérique nga taxaw déedéet yàlla moo njëkk a autorisé si àdduna doomu aadama moo njëkk a autorisé suuf si yaa ngi dégg waxut ne parce que ay nit ñi ñoo programme rek boo demee bërëb sàngam taxawal loolu yàlla waxul loolu siiroo fil ardi fanzuru dox leen ci suuf ci kooku bu ko yàlla waxee amul keneen ko yàlla te da nga ciy gis ñoo xam ne dafay bëgg tukki mais amul pexe day lijjanti ba sonn mais dara loolu mi ngi dépendre ci ne doon yaayam sa yeeg baayam kooku jaru nga koy ñaanal yaayam rek la war a dem pour mu ñaanal ko wala soit baayam ñaanal ko ci loolu bu leer na amoo pexe kooku moom fexel kam nga am sa yaay yéreem boo xamante ni moom rek lay woddoo fanaan nga fexe sàcc ko nga ñëw kooku boo jëlee lépp lu tëju ci yow incha allah danañ ko tiddi te foo demee lijjanti kii dana sotti amaa loolu amatuma ci xamul voilà mën a yem na doo ko defal ay ñaan kon mu ngi noonu tarkal moom Serigne Abdoulaye Ndiaye moom lañ àndal xam naa waxtu wi mu ngi bëgg a jeex dañuy daal di ñëw nag ci li nga xamante ni moo di wàllu néew kàttan nan bëri na trop caaxaan gu bëri rek foog gu bëri rek tey mënoo am jabar ba pare nga ne da ngay wël bi di doxaan keneen di dem sëy ak jigéen yoo xam ne day jaayee boppam te dafa am jigéen ñoo xamante ni duñ takk duñ naan duñ def dara gis nga boo génnee nga fooyi te boo sëy ak ñoom dañ koy xam buñ xamee ne yow yaa ngi caaxaan wala da ngay foowee jël sa kàttan di ko jox keneen ku dul sa jabar ku dul moom da koy xam ni mu koy xamee nag kanamam nga dafay seexlu dafa am jigéen ñoo xamante ni seen kanam day seexlu boo sëy ak ñoom day xasan da ngay xam ne yow ku góor ki day foo day caaxaan jigéen mën na ko xamee noonu te leen lu ci ëpp caaxaan gu bëri ak foofu rek nit ñi nañ bàyyi fomi des fois foo xale yu góor yi ak jigéen ñi des fois li muy sax bari na di siñ bi waaw xam nga léegi góor ñi léegi kenn takkatut jigéen ñi léegi koo ci oo ne ko ñëwal ñuy sëy dama la bëgg pour def la sama soxna pour ñu sëy nga jàppale man ci ma noonu man pare gu ma damay lii te alors que buñ nga woo ci caaxaan nga ñëw jigéen ñuy jaay seen bopp yi ne dafa bëri mën naa ne ñëw sa xam nga bëri na fi ay doom ñoo xam ne ay doomu njaalu lan jigéen joo gis mu caaxaan rek ba am doom laataa ci sëy pomi nañ ko baax mag ak góor yëpp ci yem gouvernement bi fii nii waaw foofu tamit bëgg naa ñu incité tuuti sëñ bi waaw dafa am ñoo xam ne dañoo amee rab dafa am ñoo xam ne dañoo am point faible ci dafay am gis nga sëriñ bu fekkante ne yàlla rek nekk na ci yow ñun ay taalibe Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ñun taalibe bàyyi lañ ñu jox Sëriñ Tuubaa moom ñu bëgg ko lool fonk ko trop wax dëgg yàlla man su ma doon nekk taalibe Sëriñ Tuubaa nden moo di Sëriñ Saaliw mooy sama sëriñ gëw ma kenn su boobaa ko du Sëriñ Saaliw yàlla moo dogal man ma bëggal ko sama bopp borom xam-xam la waliw yàlla su ma wax ci moom sax sama xol day tooy mais yal na yàlla yërëm koy yaatal bàmmeelam waaw aw ma leneen lu may wax dëgg yàlla mais caaxaan yi nañ ci jóg yàlla dafa wax ci alquran afa ajibtum annama xalaqna abadan wa annakum ilayna la turjauna yàlla dafa wax ne man binduma leen pour ngay ñëw fii di caaxaan kon loolu yàlla bu waxee loolu waxi yàlla de man sama wax dama ko jëlle yàlla laa la wax mooy wax léegi yàlla bu la bindee indi la ci suuf di ne na binduma la nga pour nga ñëw fii di caaxaan léegi ñun lu ñuy def kon parce que seytaane wax dëgg yàlla dafa mën doomu aadama ba nga xamante parce que inna seytaan lu ko ma addoon fattaxu adduwa parce que yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ne même yàlla wax na ko sax dafay wax ne maanaam seytaane du mas a dañ di nekk noonu doomu aadama kuttale bu ñëwee insha allahu taala bu ñu yàlla boole mën nañ ko faj ci diir bu gàtt ba lañ ko faj ne dañuy xool bu fekkente ne leen njaaloo am sa jabar ji jaaloo su boobaa bu ñu xoolee bu fekkee mën nañ ko faj ni ngi faj bu ñu ko mën faj dama naan la demal nga jéggulu sa jabar ñaanu jabar ak ñaanu yaay benn la ñoo yem jabar lim lañ ñaanal na la leer ne bala ngaa tëdd tànk jéggulu woo ko ba illaa yow mi ni foo dem doo fa amati ñu bëri jàpp nañ dañ leen liggéey lu tax man mënuma am dara lu tax mënuma am caaxaan gu bëri rek am sa jabar di njaaloo loolu mooy la loolu moo tax man gis nga góor gu mën a taxawal mën a dox noq ñaf rek mu toog ngeen baal
ñaf mu toog góor gu jigéen ju ma bëri wax di dang-dange rek sama natt di sama lii kooku moom ñu naxanteeg yow rek liggéey la nga toog tëj ci làmmañ wi ñun loolu lañ xam am na solo moom sëñ Abdoulaye Ndiaye Jolof ba tey dañ leen di fàttali numéro bi rek balay waxtu wi jeex. góor ñun bàyyi fomi nañ ko baax mënoo am jabar pare na da ngay njaaloo loolu mooy lan sa jigéen doyu la yow looy uti ci biti kooku dinaa la man dama ci sori sax. gars yi nañ bàyyi fomi ko tali googu loolu yëpp tali moo koy war rek xanaa kay yàlla dimbale na sutura am nga amee ci ñëwoon ci ñoom yërmande yàlla wàcc ci yow ma dimbale ci sutura su ma la mën a faj ma yedda la delloo la ci yàlla mënuma ko nag ma yabala ki mën ci yow dara mënuma amul keneen ku ma jaral wax lu amul. kon mu ngi noonu fomi ngeen di bàyyi nag fomi moom ku ci sax moom gis xale bu ndaw koo xamante ne 20 ans la am 15 ans takk ci jabar mu tëdd nekk buñ ko mayee xale bu ndaw du mën ci moom dara bu sooy ak moom 20 ans sax wala 10 ans wala 5 ans sax moo gën a tuuti 2 ans bu ko amee nga gis commencé mu gaaw sonn xala dafay am ci benn côté mooy ku jigéen ki nekk ak jëkkër ji bëgg takk beneen jabar te kim ko takk nar a takk arrange wut ko nag bu ko neexee mu takk ko xala loolu du yoon nag waaw fa lay ñëwee bu ko neex mu takk ko xala du yoon mu takk ko xala fi may waxee man sama wax tout le temps dafay am ay argument li tax man la lu tax mën na la bu ko neex mu takk ko xala mooy mën na koo takk xala jàngal ko àdduna ko ne ko man ba muy démb man la woon mënoon nga ma yëgal carrément nga respecté wax na ma da nga bëgg a takk jabar est-ce que xam nga leen wax ñàkk yëgal gi moo tax nag bu la neexee nga takk ko xala yar ko ba nga xamante yaru na ay millions yoo am faj ko ci du sotti ñàkk respect bi ak ñàkk yëgle bi ak avant ngay takk da nga foofu ba pare nga ne da ngay takk beneen jabar kooku moom yelloo na nga takk ko xala ba ci kanam yar ko da nga ko yar rek yar la rek am na ñoo xam ne dañ koy def moom waaw dañ koy def ngir doo takk beneen jabar jigéen ju si bañ mujj boo ñëwee ma ñaanal lu am mujj loolu dafay am da nga leen war a bàyyi nag ñu am mujj de 78 606 25 14 78 606 25 14 78 606 25 14 bu ko defee rek ñu leen di fàttali ne ñu ngi ànd ak Serigne Abdoulaye Ndiaye jigéen ñoo xamante wax dëgg yàlla bëgg nañ jëkkër loolu ndeysaan mais seen àndandoor moo leen sonal wallahi incha allah ku ñu soo bu ñëwee mën nañ la tàqale ak loolu faj la ba mu dañ incha allah waaw sëñ bi léeg-léeg nga gis benn jigéen boo xam ne day mel nu ko neex tarkal la nekkut moom waaw mais xool kenn du ñëw ku ne ko salaamaaleykum waaw loolu dafay am rabam bi même nit ñi daneen ñëw sax dana nekk moom 1 mois 2 mois nga gis bu yàgg rek lu koy bàyyiloo kooku sax du ko xam waaw kooku nag incha allahu taala war al fokk ñu dimbale ko ñu yermandiku am fu ñu jaar ak moom te yàlla rek tax dimbale ko incha allahu taala mooy ñaan ak ki ñuy dimbale nag da ngay góorgóorlu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne man képp ku ñëw ci man lépp lu ma lay jox gëmoo ko man bul ma jege li may am parce que ndigal la lépp lu ma am ci yàlla gu jógee laa koy amee yaakaaruma ci salaire alal ju mu mënta am ak wërsëg bi ma yàlla jox wax dëgg yàlla li mu mënta am yàlla ma ko jox yaakaaruma kenn ku doon alxuraan nga sama kurus gi sëñ bi day samp day yëngu ci samp dama ko dépassé ay samp wax ma leneen sëñ bi yooyu pourtant gars yi mën nañu bàkkoo de naan samp laay def waaw xam nga samp dafa am samp zahir dafa am samp baatin dafa am loolu diwul li ñuy wax parce que alxuraan dafa wax ne yàlla mu sirr wa am fa am na mbóot yoo xam ne doo teg ci télé di ko wax wala ci média mën nga joxe ishaara rek junj nit ki man sama wax du ci sori vraiment man lépp lu mu wax rek dama daan na la lii la yow suñ bi li gars yi ndamoo yow jigéen moom nga dépassé waaw yàlla de mooy may waaw yàlla moom may ku ci bëgg jëkkër boo ñëwee bu ñu la ñaan da nga am jëkkër man lijjantuma la kii yàgg nañ xam naa ko yow licencié gisal góor goo bëgg mu leer na kii neex na rek mën la yor boo ñëwee wax dëgg yàlla su ma la istixaale seen mbir dëppoona dama koy liggéey mu bëgg la mu tàkkal yéen say nekkul lu bon ñaar yëpp ci yem sama yow nekku ci ñaar yëpp ku ci ndeysaan jigéen ñi wax dëgg yàlla képp ku ci am jafe-jafe góorgóorlu nga jóg suba bul toog daf ci am ñoo xamante ni njëkkee yi al foog mu ñëw ci goro yeeg njëkkee yi nañ bàyyi jigéen ñi seen sëy goro yi sonal nañ jigéen ñi man sax bu du dara ngeen yërëm ma man waaw li tax la ngeen may yërëm mooy dama sonn man ci ñi may joo ay problème goro yi bàyyi leen xale nit jigéen ñi ñu sëy njëkkee yi te ngeen mandu ji yéen tamit fi mu toll nii demoo leen dikkoo leen toog ci sëy nit ñi rek di wax rek te demoo leen sëy la ilaha illallah aywa goro yi bàyyi leen nit ñi ñu sëy bàyyi seen doom yi ñu sëy képp ku ma ci ñëwaat sama goro nangam goro bi sax yow laay liggéey yow sëñ bi daa mel nag yow jigéen ñi nga xaw a faral ko góor ñi de góor ñi ci benn côté dañu amatul yërmande ci benn côté mais jigéen ñi ci benn côté nag des fois nag ñu ñaan loola nga liggéey nit ki ba nga xam ne jekku nañ ko jigéen ñi may jekku baaxul parce que tout le temps mu wax ko ne ko képp ku ma ñaanal ba nga am nit ki bëgguma nga koy utiliser di ko caaxaanal loolu nit soo ko defee ba ma xam ko ba ma yëg ko bis boo ñëwaatee damay yàqaat loolu damay tourner carte ku góor ki moo lay diriger ñaata nit ngay gis ñu leen di ëmbal ci ay caaxaan da ngay gis góor ñi li kenn takkatut dañoo dem ba seen xol yàqu léegi mën nañoo nekk yow gëmal la waatal la ci yàlla waatal ci alxuraan te ñu lay wax sax gëmuñ ko mën nañ jarane la ñu dem ci sëriñ liggéey leen man ñi nit ñëw na ba fii li du yàq mais dama bëgg góor ñi am jom
ah topp ci jigéen rek ay lay laay lan la jigéen ñi bala maa dee ñu naan cas social cas social. Serigne Abdoulaye Ndiaye Jolof la ñu àndal ñu leen di fàttali numéro bi mën ngeen ko woo ci 78 606 25 14 78 606 25 14 ndax nit ku ñu liggéey ba mu ñëw ci yow sëñ Abdoulaye Ndiaye di nga ko mën a toj. loolu bu doon 20 ans 30 ans bu ñëwee moom fukki fan ak benn laa ko may bu ñëwee mu taxale ko moom wala ñeenti fan sax ba juróom-ñaari fan. nga toj ko ci lu gaaw buñ koy tojee wax dëgg yàlla moom ci diggante xeer ak xeer lañ koy def ak ndox loolu nag baatin la néew la ñu wax nekkul loo xam dañu ñëw toog fi di wax non liggéey bu mu mënta doon moo xam ñu liggéey la nga ñëw dëggee liggéey jàmbur sa tànk bi di métti wala muy néew wala mag moo xam da nga am métti tu ndigg wala mag moo xam da ngay tuur ndox lu bëri mooy solo boobu li ba ma di nga dem ba yaakaar ne mënatoo am kii parce que noonu nag ci xale yi jeunes yi tey sax lay gën di dal nga gis góor goo xam ne day toom yàgg day manqué appétit manqué wét gi yaram mënatul fexe ba sëy kooku boo ñëwee moom buñ xamee ne yow da nga ñekk caaxaan buñ la delloo ci yàlla delloo buñ ko mënu ñuy faj la nga dem waaw liggéey ki mu mënta liggéey bu ñëwee incha allah mën nañ ko faj ci diir bu gaaw incha allah taxale ko ak moom ku mu mën damay wax ne lu mu mënul duma ko wax parce que li ma la wax ni yëpp alquran la duut samay wax yow su ma xasi wax rek yàlla may wax lo man waxatuma samay wax dëgg yàlla man alquran rek lépp lu ma nar a wax lu nekk te amut ci alquran amut charte wax dëgg yàlla ah dëgg yàlla ma azuna xamatuma lu ci wér képp kuñ liggéey naawtal ko wala ñi taqaleel ak sa jabar wala ñi taqaleel ak sa doom wala sa njaboot wala say doom bañ laa déggal bu ñëwee mën nañ ko faj. voilà ñu ngi ci njeexitalu émission bi kon di leen fàttali ne Serigne Abdoulaye Ndiaye Jolof la ñu àndaloon yéen ñi nga xamante yéen a ngi doon ñu topp ci émission bi képp ko soxla rek mën nga ko daal di woo ci 78 606 25 14 78 606 25 14. rajo Baol Média rajo international la ñi nekk Touba ñi nekk Dakar ñëpp dañ koy am ku nekk Dakar bëgg gis sëñ Abdoulaye Ndiaye Jolof. fan la ñu rek incha allah boo ñëwee ba Cambérène 2 cité Nations Unies sorooto ak ñun suñu nekkee boo ñu woo rek incha allah mën na ñëw tegtal ba nga ñëw jafewut waaw man moom waxtu nit ki su fekkante nag jàpp ma nag mu leer na lii mënul ñàkk waxtu bu ma nit ko waxee mën naa ko jël su fekkee jàpp ma bu ma jàpp ma su ma paree dinaa la woo man du ma nekk nit ko xam damay toog di xaar noonu déedéet man képp ku may faj damay ànd ak yow ci respect ci yar ci teggin waxtaan ak yow ba delloo si la boo ñëwee ma ànd ak yow ci yàlla da ngay ñëw ci loolu mënoo ko ma bàyyi la rek nga dem. mu ngi noonu kon Serigne Abdoulaye Ndiaye la ñu àndaloon dañ koy bàyyi mu tàggatoo rek ñu daal di dikk fàttali leen numéro bi waaye itam fàttali leen yenn ci émission yi nga xamante ni dana ko amal fii ci rajo Baol Média FM 88.5 nekk fii ci Mbàkke tableau Thiaby xale ba jëm Touba sëñ Abdoulaye dañ lay bàyyi nga tàggatoo. waaw di sant yàlla bu baax julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sama ñaari waajur di sant suma yaay di ko gërëm di ko ñaanal yàlla yal na yàlla aar ko sàmm ko yàggal ko fi. mu fekkee lu bëri bëri incha allahu taala di ñaanal yàlla sama waajur bu góor dafa génn àdduna yal na ko yàlla yërëm xare ko aljanna yal na yàlla yaatal ba melam yàlla bu mu fekk fitna fi mu jëm yàlla bu mu bàyyi fitna ci njabootam di ñaanal yàlla réew Sénégal yal na ci yàlla def jàmm yal na yàlla wàccee jàmm ak salaam wàccee ndox mu sedd ci réew mi ñu ñaan yàlla lépp luy jafe-jafe ci àdduna bi ci Sénégal yal na ci yàlla def jàmm waaw ñun nag ñaareel bi ñu ngi sant ki nga xamante ni moo tax ma xam alquran mooy ki nga xam mooy Serigne Darou Omar Lo fu ma toog dama koy sant gërëm ko li tax parce que xamal na ma loo xamal laata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko xam xaw naa dee parce que Seydina Ali radiyallahu anhu dafay wax ne rahimullah man allamaka arfan waahidan fa huwa mawlaaka képp ku la xamal alquran rek kooku mooy sa borom donte nekkul sa borom moo la bind mais méngoo na la kooku da nga koy sant gërëm ko ñaanal ko yàlla yal na yàlla sàmmal ko aar ko guddal fanam leen di nuyu sama nijaay ji nga xam ne mooy Cheikh Ibrahim Ndaw mu nekk fii nii mu ngi ko ñaanal yal na yàlla sàmm ko boole ko ak njabootam yàlla tàggat ay njabootam yàlla def ay njabootam xam-xam bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wasallam di leen nuyu di leen wax ne salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërë ngeen jëf mbokk yi Serigne Abdoulaye Ndiaye Jolof la ñu àndaloon képp koo xamante ni yaa ngi doon topp émission bi nga bëgg a jot Serigne Abdoulaye Ndiaye da nga koy daal di woo ci 78 606 25 14 78 606 25 14 bu fekkee nag yaa ngi Touba wala nga nekk Mbàkke boo daal di demee fii ci héliport ba boo ko woowee dina gisee ak yow mën a jëflante ak yow bu dee yow mi nga xamante ni nag yaa ngi Dakar boo demee fële ca cité Nations Unies boo ko woowee di ngeen mën a jëflante ñu leen di fàttali ne sëñ Abdoulaye Ndiaye dina am ay émission fii ci rajo Baol Média alterné bu 21h jotee waaye itam ci suba gi di yóbbul suba di talaata 6h du matin di ngeen mën a ànd ak moom ak seen émission Allahu Nour ngeen koy am aljuma bu 16h30 jotee ci rajo Baol Média FM 88.5 nekk fii ci Mbàkke tableau Thiaby xàll ba jëm Touba jërë ngeen jëf.